يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف نيبرنا يا لطيف. اللهم إن لك في كل طرفة عين 100,000 لطف خفي، وذلكنا بلطف منك في هذه الساعة يا خفي الألطاف يا خفي الألطاف يا خفي الألطاف. والطف بنا وتدارك جبر نكبتنا، عجل لنا كشف ما قد حل من تعب يا عليما بالألطاف. نجنا مما نخاف وأدخلنا في دائرة اللطف والأمن والنجاة. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه، ألطف بنا في الأمور كلها كما تحب، وأرضنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء. سر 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 لطفك الخفي يا لطيف. الله. الحمد لله رب العالمين. أنا يا لقرم بركي أنت وسلام سيسنغال بارك الله. weer wi ñu wax rajab teru na ci ashurul xurum yi la bokk, moom moo ci beddeeku nekk à côté, moo tax ñu koy tuddee rajabul fardi. weer wu màgg la, weer la woo xam ne nitu yàlla yi boole nañ ko ci weer yi ñuy bàyyi xel ci di ci yokk seeni ibaadaat, di ci baril seeni tuubit, ndax yàlla dogal na ci weeru rajab la leerug yonent yàlla Muhammad jóge woon ci way juróom wu tedd wa di Abdullahi ibnu Abdul Muttalib jëm ci way juróom wu jigéen wu baax wa di soxna Aminatu bintu Wahb. loolu rek bu doon ne moom lañu mën a tuddal weer wii di rajab ci ngëneel doy na ko, ne ci la leerug yonent bi jógee ci way juróom wu góor dem ci way juróom wu jigéen. te loolu ba mu amee mbindaafoon yi sama borom yëgal leen ko, kenn ku nekk ndokkel na ci moromam njëkk juddi gi, wala ñenn ci ñoom yëgal nañ ko ñi ci des njëkk juddi gi di am. sama borom tànnaat ko ci alquran boole ko ci ashhurun xurum, ñeenti weer yi nga xam ne lislaam da leen a xormaal ba jihaad bokk na ci biir jihaad, gàddu jaasi xeex li muy for ci lislaam ak li muy doon jege ñëpp lislaam. bu nekkaat ci jihaad ji ba benn ci ñeenti weer yooyu teru dañuy teg jaasi yi, guddi yëpp raat ci jàmm rek, xeex du am, ndere koo xam ne bett na ca jullit ña xeex ak ñoom. weer yooyu comme dañoo toftaloo ñoom ñett ña, ki leen ñeenteel di rajab moom moo ci beddeeku nekk à côté, moo tax ñu koy tuddee rajabul fard. nitu yàlla yi nag doo leen gis mukk ñu fonk dara lu dul am na ay jagle yuñ gis ne sama borom jagleel na ko loolee, ndax dañuy defee ne ñoom bis yëpp bis lañ ci yàlla, weer yëpp weer lañ ci yàlla, at yëpp at lañ ci yàlla, heure yëpp heure lañ ci yàlla. waaye nag inna lillahi nafhan, yonent bi nee na sama borom daa am ay xeetu bonni, ay xeetu gilli, te loolu tafsir ba dëgg mooy ay tëjalliyaat, ay xeetu manifestation yoo xam ne da koy def. te loolu nag mu ngi koy def fi ayyaami dëhri, ci fan yi ci jamono. mu ne ala fa taaradu laha, na ngeen gaarlu nafaxaat yooyu ndax buy ñëw dal ci yéen, maanaam na ngeen préparé manifestation yooyu ndax seen aajo fajoo ci. am na koo xam ne buñ ko yëgalee ne sëriñ bi bis sàngam dana wàcc barab sàngam, jaral na ko yitteem yëpp mu bàyyi ko rien que na dajeeg sëriñ bi rek. loolu mooy ala fa taaradu laha. sama borom daal am na ay feeñu hin, mooy ay huppin yoo xam ne dana koy hupp mu di secret ci digganteem ak ay jaamam, te loolu ci fan yi la koy def. yonent bi mu ne dee leen ko gaarlu, mooy dee leen ko fuglu, dee leen ko préparé. léegi looloo tax ñoom ñu def bis yëpp ne bis bu ne rek dara mën na caa feeñ loo xam ne du feeñ ca morom, waaye nag bu gannaaw buñ boolee yëpp di ko bàyyi xel di ci fuglu seen borom, daf ci am ci weer yi nag weer yoo xam ne yooyu moom spécial lañ. ci weer yooyu weer bu nekk it ak lañ koy jagleel ci xeetu ibaada boo xam ne moom lañ ciy gën a faral di fësal. ba danañu faral di wax ci seen waxin ne loo gis rek dafa am saison. tey commerce lu mu dox am na période boo xam ne yéen commerçant yi xam ngeen ni ci la marché bi di gën a dox.
nga mën koo tuddee événement am nawet bi tamit am na saison bu dee ci ñun fii ñetti weer lay doon après traite moo ciy topp loo dem rek dana am période yoo xam ne loolu moo koy aaye ci période yi ci biir jamono ñoom dañuy tënk jaamu yàlla jëmmi jaamu yàlla ñu ne bu doon dañ ko exempler mu mel ni ab nawet ñetti weer rek la weer wa ngay ji weer wa ngay bay mu màgg weer wa ngay góob mooy ba ngay récolter weer wii di rajab mooy weer wi ñuy ji jiwu wi lu baax loo bugg a xam nga koy dégg ñu koy wax ca koor ga ji ko ci weer wii di rajab weer wi ci topp mooy Shaabaan di baraxlu ca nga koy bayee taxawu ko mu màgg weeru Ramadan ca lay ñoree nga góob ko ñu jël leen ñoom ñett nag benn bu ci nekk am luñ ko xaasal ñu ne weeru rajab comme mooy weeru jiwu wi kon weeru taxalli la taxalli mooy nga jéem a set ci tilim yi foo koy jaaree ci baril istighfar moo tax looy zikar ci weer wi rek baril istighfar moo ci gën istighfar nag du ma ci taxawaat di jël temps defe naa am na fi xadara boo xam ne moom lañ waxtaanee ba guddi gi di bugg a xaaj kon weer wi mooy weeru jiwu wi xam ngeen ne kay bala ngaa ji ngay ruuj faxas fàkk ba mu kii nga doog a kii moo tax ñu ne mooy weeru taxalli ci nitu yàlla yi weer wi nga xam daal ci la ñuy sangoo ana ndox meeg saabu beeg njàmpe gi astaghfirullah ak mboolem siir yi mu xam kon weeru tuub la bi ci toppaat mooy Shaabaan ñu ne mooy weeru taxalli ci ngay solo gannaaw ba nga sangoo ku solo nag am na foo jëm weer wa ca topp mooy Ramadan mooy weeru tajalli ca ngay yeggee fa nga bugg a dem rek te mooy rek maanaam am audience ak sa borom subhanahu wa taala léegi nag at taxalli qabla taxalli thumma tajalli nii la demee ba ci wàllu azkar sax xataa suñ tariqa bii nga xam ne moo yor secret tariqa yëpp azkaram yi génnul ñett yi taxalli mooy nga sangu ba set moo indi istighfar taxalli nga solu ba naais moo indi salaatul fatihi di salaatu ala nabi tajalli mooy nga feeñ ca feeñuwaay yu màgg ya wala sama borom feeñu la ca feeñu yu màgg ya mooy rendez-vous ba rek nga dem ci audience ba mooy laa ilaha illa allah di xëy la ñetti weer yi it noonu lañ mel kon rajab mooy weeru taxalli mooy weeru sangu yi weeru set wi jaar leen ko ci istighfar Shaabaan mooy weeru taxalli comme mooy weeru taxalli nag mooy weer bii topp ci weer bii la gën ca loo cay def mooy salaatu ala nabi kasratu salaatu ala nabi moom ngay préparé koor gi bu weeru koor ñëwee rek di weeru tajalli lu gën loo cay def mooy qiraatul quran waaye doo tëb rek ñu ne weeru koor teloor rek nga bugg aji kaamil bi du sotti danga koy waajee ko ca rajab ci baril istighfar nay bari maanaam del def azkar yëpp waaye istighfar moom bis bu ne na nga ci def lim bu ama am solo lim boo xam ne da nga ko def ba yëg na sonn nga ci rek bu Shaabaan duggee azkar yëpp nay dox waaye salaatu ala nabi moom utal ko dog xaas boo xam ne moo cee gën a bari ci say azkar bu Ramadan duggee nag sa azkar yi na ci qiraatul quran ëpp kon weeru jiwu wi ci ngeen toll acca fa taaradu laha rajab ba ngub bu ko defee nag dolleeku waat na ca suñu jaamu yàlla gu foor gii nga xam ne yonent bi neewoon na kenn ku ne ci ñun ci lay rañaanee dem ci boromam muy julli xam ngeen ne ci weer wii lañ ko joxoon yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw bi weer wi amee ñaar fukki fan ak juróom-ñaar moom ngeen dégg ñuy tënkee kazu rajabin kazu mooy 27 guddi googee ca la yàlla defalee woon yonent bi teraanga jim ko defal te musu koo defal benn yonentu njëkk ko te benn yonentu du ñëw gannaawam mooy lan yéegee ko ba fa ko soob mu jéggi asamaan yi di dem jéggi sidratul muntaha di dem jéggi fa jibril manayam alayhi salaam ak mbooloo malaaka yi mel ni moom di dem ba yegg fa soob boromam summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna jegee boromam nu jaam mënta misaal sama borom set def ci moom la ko soob xamal ko la ko soob fa awxa ila abdihi ma awxa te lépp di dëgg nag te fàttewul ci dara maa kadabal fuaadu ma raa afatumaarunahu ala ma yara waaw mu jugee ci ngan gu rëy googu nag ñun la cay suñ cër mooy sërica ba nekk julli yu juróom kon weer yi ci lañ farataalul julli loolu mat naa bàyyi xel kon it koo xam ne daan nga góorgóorlu ci farata yi moom dama koy jëlale kooku moom nécessaire kooku moom daa mënul ñàkk waaye koo xam ne daa nga góorgóorlu ci naafile yi ah bu weer wi teroo yëgal ne weer wi mooy weeru anniversaire yu julli kon nag julli war na caa yokk yi ndax buñ ne weer wi mooy anniversaire yu alquran njàngam alquran day gën a yokk buñ ne weer wi mooy weeru mawlidu nabi tagg yonent bi ak julli ci moom day gën a yokk
waaye buñ ne weer wi mooy weeru rajab di anniversaire julli kon it rakkaa yi war naa gën a bari kon rajab a ngoog yàlla na yàlla defal ñu ci tawfiq li rajab lamboo ci leer lamboo ko ci fuyudaat lamboo ko ci ay mawahib laduniya yàlla nañ dajeeg moom yiwu rajab yàlla nañ ko fuglu yàlla nañ dajeeg moom te yàlla na yàlla jaaree ci rajab gi musal ñu ci mboolem luy safaan weeru nangu ñaan la de waaw weer wi weeru nangu ñaan la piir waaw loo xam ne daal ab xaajo la ñor na la lool profitool ci weer wi di def ab dog ci istighfar dog bu xaw a sakkan lool nga di ko ci laaj yàlla nga xool waaw rajab weeru nangu ñaan la waaw weeru nangu ñaan la xam nga nitu yàlla yi ñoom lu ne rek dafa am fu ñu koy xoolee waaw bu ñu waxee weeru rajab ñoom ñu ngay xool xaraf yaag la rajab làmboog julli ga ca wàcceg leer ak yonent bi ga ca toxoo yéeg yooyu di ko composé bana daal moom weeru ijaaba la waaw moo tax istajib daal ci weeru rajab dal na xel lool waaw boo ko defee rek en général di nga dajeeg nangu borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla defal ñu tawfiq ak taysir waaw doogu istighfar boobu nag ma tuddaloon leen ke rek doy na ci ku ko mën a saxal danaa ko saxal doy na ci ku ci mën a yokk leneen nga yokk leneen mooy astaghfirullaha bi adadi nafsihi astaghfirullah adadu nafsi mooy 1947 selon que temps bi nga am nag bu dee benn yoon nga koy mën a def ci bëccëg gi guddi gi nga defaat ko baax na bu dee guddi gi bëccëg gi yëpp benn yoon rek nga ko ci mën a def baax na su fekkee ci bis bi mën ngaa def lu ëpp loolu benn yoon it baax na ku ci sawar sax yëg ne waxtu wooy jullee mën ngaa def lim bi defal en tout cas daal secret weer wi laa leen di wax istighfar la waaw lu ngeen bëgg ci weer wi ci wàllu yàlla di ko sàkku jaar leen ko ci ismullahi al azam di astaghfirullah bu ngeen ko ca jaaree rek bi hawlillahi wa bi quwwati da ngeen dajeeg moom ba ca topp nag kasratu salaatu ala nabi ba ca toppaat qiraatul quran wasalaamu aleykum wa rahmatullahi allahumma salli ala sayyidina واغفر لي ما لا يسعه إلا مغفرتك ولا يمحقه إلا عفوك ولا يكفره إلا تجاوزك وفضلك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت صلي صلاة تاما وسلم التي تنحل به العقد تقضى به الحوائج وتنال بها الرغائب بعدد كل معلوم لك يا الله اللهم صل